أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci sayyiduna Muhammad, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, seen mbokk seen xarit seen soppi Cheikh Ahmad Tijani Ndaw dellu si na fas yéene waxtaan ak yéen ci xutba bi nga xam ne mooy xutba bi mujj ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu defe ko ca Makka ci kanamu mbooloo mu takku ci ay saxaaba ci ajam gu mujj di xajjatul wadaa. muy xutba bu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk na ci jullit ñi loo xam ne suñu ko jàppee jëfe ndénkaane loolu, jullit ñi jàmm rek la ñuy am ba keroog àdduna di tukki. àdduna bi jàmm rek a fi am tabaarakallahu feek ndénkaane loolu ñi gëm yàlla ak ñi gëmul yàlla ñépp ngoy nanu ci. bokk na ca la ëpp solo ca ndénkaane ya muy ñetti ndénkaane yoo xam ne bu ñu ko bàyyee xel suñu penc ak suñu société jàmm rek a fay am. mu di maandu ci deret yi, kenn bañ a jalgati sa deretu moroom di ko tuur ci lu dul yoon, mooy rey gu bari geeg agression beeg yi mel ni moom ci ay xeeti tuur deret. dafay jur fitna ci penc, dafay jur ay musiba ki balaa ci réew moomu am. ñaareelu ndénkaane bi mooy ñu maandu ci alal yi, kenn bañ a jalgati sa alalu moroom di ko jëlin wu jaarul yoon. mu dellu ci wàllu liggéeyloo nit ki te doo ko fay ay àqam, wala li xew léegi ñu tuddee ko dóor, maanaam di dóor marto, di triandi nit ñi, ñii di ko def ci turu diine, ñii di ko def ci turu politique, ñii di ko def ci yeneeni feem, di lekk alalu gor ñi. tabaarakallahu gor gu liggéey ñaq alalam ca na mu jaadoo nga ñëw nax ko lekk alal ja ba mu jeex. yonent bi nee na loolu penc mu am, nee na jàmm du fa am, bañante fay am, ay xol yu foñante fay am. dégg nga loolu itam dafay jur fitna ci penc, day tax nit ñi duñu bëggante, duñu juboo, ndax koo triande lekk alalam mu bañ la, koo liggéeyloo fayloo ko ay xàqam ak droit am mu bañ la. kon nag bu ñu bëggee suñu penc am jàmm, fokk ñu maandu ci alal yi. mbokk yi, gis ngeen réewu tubaab yi, tabarakallahu, soo déggee ñu bari di gërëm seen yenn patron yi ne tubaab moom bu la dee liggéeyloo daf lay jox say xaq, loola tax na boo duggee ci seenim réew nga gis fa yërmande yàlla, gis fa naataange. tabarakallahu, lu tax? ndax kat dañuy sàmm ab xaqu yelleefu doomu adama. tabarakallahu, ci bu ñu ko dee liggéeyloo duñu ko lekkal benn dërëmam. waaye gis ngeen ñun réewu jullit ñi, rawatina Afrique, tabarakallahu, ñi nga xamante ni ñooy borom doole yi yor alal, dañuy sukk ci milliard bëgg a lekk sa benn junni. kon yonent bi nee na bu ñu bëggee suñu penc am jàmm, nanu maandu ci alal yi,
kenn ku ne la nga am na la doy, na nga yem ci say xaq te doyloo ko. mu dellu dénk ñu ndénkaanu ñetteel ba moo di ñu maandu ci der yi. maandu ci der yi, kenn ku ne di wax ci sa moroom wax ju rafet, di wax ci sa deru moroom wax ju rafet. wante mbokk yi, gis ngeen réseaux sociaux yi, am na sax ñu ko tuddee réseau sos, ngir ku la bañ tabaarakallahu fa lay dem sosal la fa sos woo xam ne doo ca mën dara, yàq sa der. ñii jiiñ nanu leen ay sàcc te amuñu benn preuve, ñii jiiñ nanu leen njaalo te amuñu benn preuve, ñii jiiñ nanu leen viol te amuñu benn preuve. tuuma yi tabaarakallahu bari na lool ci réseaux sociaux yi, ñu koy taqal ay gor di ko teg ci seeni der. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu penc mu ngeen ko gis, réew mu ngeen ko gis, nee na xol ya duñu mën a bëggante, nee na bañante fay nekk ak ëkkoonte tabaarakallahu ak fitna bu dul jeex. kon mu mel ni bu ñu toppee xutba bi, yooyu yëpp daañu ko gis ci biir. yonent bi wax ne ragal naa sama gannaaw ba ma leen yaree ngeen soppante bëggante ci turu lislaam, ba borom bi wax ne muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum. yàlla day tàgg na saxaaba yi àndoon ak Seydina Muhammad ne ñoom de dañoo yërëmante ci seen biir, wante nag ñu dëgër lañu bu ñu jàmmarloog seeni noon, mais nag ñu nooy lañu bu ñu jàmmarloog seeni mbokki jullit. fii nag laa ilaha illallah mooy tëral laa ilaha illallah di ko rey. laa ilaha illallah mooy jalgati alalu laa ilaha illallah. laa ilaha illallah mooy yàq deru laa ilaha illallah. bu ñu ko waxee nag mooy jullit mooy rey moroomam, jullit mooy jalgati alalu moroomam, jullit mooy yàq deru moroomam. tabaarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aj gii di xajjatul wadaa, nit ñi bari woon nanu, ndax fu jullit nekk bëggoon na aj googu mu bokk kook yonent bi. moo taxoon Makka fees lool. moo tax ñu ne fi xajjatil wadaa kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yamshi fa lamma tadaaxama alayhi annaasu wa lam yastatiicuu an yarawhu kulluhum rakiba ala daabatihi alqaswa wa waqafa wa huwa yaquul xuduu anni manasikakum. ci aj gii di xajjatul wadaa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñëpp ko bëggoon a teg bët, te mbooloo ma sakkan na. keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour nit ñi gis ko dafa war gëléemam googu di qaswa. tabaarakallahu mu ngay taxaw, tabaarakallahu mu nga toog ca kaw gëléem ga kon di wax nit ñi naan leen xudu anni manasikakum, roy leen ma, jànge ci man naka ngeen di ajee. loolu mooy xudu anni manasikakum. nim ñu jàngalee julli ba nga xam ne ñun ñëpp tey ni yonent bi daan jullee rek la ñuy jullee, ndax moo ne sallu kama raaytumuni usalli. tabaarakallahu noonu la ñu jàngalee aj, ndax na mu doon aje la ñuy aje tey. tabaarakallahu moo tax madahib yëpp ñu ngi interprété
di jàngale naka la yonent bi doon julle nu mu doon joxe azaka naka la doon woore ak itam naka la doon aje Makka. kon ci aj gi di aj gu mu jëm muy xajjatul wadaa ca la waxe julit ñi ne jànge leen ci man naka ngeen di aje xudu anni manasikakum. wa ha nahnu alyawm xatta alxasa narmihi kama ramahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. moo tax ba léegi ni yonent bi daan aje rek boo demee Makka noonu ngay fekkee jullit ñi di ko aje ba nam doon sànnee jamra sax noonu lañ koy sànnee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aj gi ba mu yeggee Arafa ca la nag xutbaam gu réy gi ñu tuddee xutbatal wadaa. mu taxawal gëléemam nga foofu ca Arafa daa di gestu nit ñi ne leen yaa ayyuha nnaasu isma'u anni waaqilu fa inni la adri la'alli la araakum ba'da aamikum haada. mu ne yéen nit ñi déglu leen ma te ngeen dégloo ma xel. njortu naa ne gannaaw at mi mën na am daje bi dootul am sama digganteeg yéen. am na saxaabi bu mag bu ñuy wax Abbas ibnu Abdil Muttalib ak Rabiatu ibnu Umayya ñu gis ne kàddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam matalewul mbooloo mi, ñoo daal di taxaw di ko jotlil. su yonent bi waxee kàddu, Abbas wax kàddu ga, Rabia répété waat kàddu ga pour mu mat mbooloo ma. moo tax ñu ne waqafa Abbas ibnu Abdil Muttalib wa Rabiatu ibnu Umayya yukarriraani kalaama annabiyi wa yarfacaani sawt. dégg nga de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la doon wax ak ñoom. mu ne leen ayyuha nnaas atadruuna ayu yawmin haada atadruuna ayu baladin haada atadruuna ayu shahrin haada qaalu naam ya rasulallah haada alshahru alxaram wa haada albaladu alxaram wa haada yawmu arafa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbéenu xutba ga mu ne jullit ñi ndax xam ngeen bis bi ban bis la? ndax xam ngeen yéen jullit ñi dëkk bi ban dëkk la? ndax xam ngeen yéen jullit ñi weer wi ñu nekk ban weer la? jullit ñi ne ko ah kay xam nañu ko yow yonent yàlla bi. weer wi moo di dégg nga weer wu ñu ormal la. dégg nga ci weer yu ñu xormal yi ci la bokk, muy weeru aj. mu ne ko dëkk bi itam dëkk bu ñu xormal la, mu di Makka. dégg nga mu ne ko bis bi itam bisu Arafa la, mu di bis bi nga xam ne ci la aj di mate. ku taxawul Arafa amuloo aj. kon jullit ñi wax nañ ko ne ko xam nañu weer wi, xam nañu dëkk bi, xam nañu itam bis bi. yonent bi ne kon baax na, maa ngi leen di xamal ne fa inna dimaakum wa amwaalakum wa acraadakum alaykum xaraam ka xurmati yawmikum haada fi shahrikum haada fi baladikum haada. mu ne leen maa ngi leen di xamal gannaaw ba ma leen laaje weer wi ngeen xam ko, gannaaw ba ma leen laajee dëkk bi ngeen xam ko, gannaaw ba ma leen laajee bis bi ngeen xam ko, te weer wi, dëkk bi, bis bi bu ci nekk am dayo ca yàlla. weer wi xormal nanu ko, dëkk bi di Makka xormal nanu ko, bisu Arafa xormal nanu ko. ñetti xorma yooyu daje, maa ngi leen di xamal ne itam danaa leen jox ñetti ndénkaane yoo xam ne ñetti ndénkaane yooyu benn bu ci nekk dafay xaraam ci yéen, comme tabarakallahu ni ñetti yi xaraamee ci yéen.
kon fa inna dimaakum seen deret wa amwaalakum ak seen alal wa araadakum ak seen der xaraamun aji xaraam la aleykum ci yéen kenn ku ne ci yéen na moytu deretu moroomam na moytu alalu moroomam na moytu deru moroomam ndax ku tarde yowmal xiyaam ñett yi moo la tardeel bàkkaar yi ngeen di def seen digganteeg yàlla bàkkaar yooyu xaj na ci borom bi mën na leen koo jéggal wante ku tarde yowmal xiyaam bakkan boo rey moo la tardeel alal joo sàcc moo la tardeel deru jàmbur boo nekkoon doon ca wax ci jëw wala taqal ko moo la tardeel moo tax mu ne ñett yi de xaraam na ka xurmati yawmikum haada niki ni bis bi amee orma ci yéen fii shahrikum haada niki ni weer wi amee orma ci yéen fii baladikum haada niki itam ni réew mi di Makka amee xorma ci yéen mu ne alaa hal ballagtu ndax yéen nit ñi jotaluma li ma yàlla wax loo ma wax leen ko kon nag kullul muslimi ala al muslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu na ngeen xam ne jullit bu ne xaraam na ci mbokk jullitam muy jalgati deretam di ko tuur ci lu dul yoon wala muy jël alalam ci lu dul yoon wala muy wax ci deram lu dul yoon mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la wax ne leen kon nag na ngeen moytu ku tarde yowmal xiyaam ñett yi benn la ci tardeel tuur sa deretu mbokku jullit ndax ku rey ab jullit safara nga jëm man qatala mu'minan mutaammidan fa jazaauhu jahannam fa jazaauhu jahannam kon nag na ngeen moytu di rey bakkan te léegi nag rey gi daañu ko defee tabaarakallahu façon bu ne am na ñoo xam ne dañ lay jam paaka nga de am na ñoo xamante ni dañ lay posone nga dee def ci ndox nga naan te foofa la ñu jaarale seenu caay-caay pour rey la wala ñu def ko ci boisson wala ñu def ko ci ñam nga lekk ko am na sax ñoo xam ne dañ koy def ci looy noyyi façon rey yooyu yëpp yàlla xam na ko képp ko reyee noonu ab jullit yowmal xiyaam na la leer ne jullit boobu dana taxaw ci kanamu borom bi wax ak yàlla ne ko lu tax nga bind ma ba pare diw rey ma foofa nag yàlla du jéggale bàkkaar boobu mukk kooku nga rey rek moo la mën a jéggal te yaakaar naa ne yowmal xiyaam foofa kenn ku ne yaa ngi seet noo mucc ci safara su laajee kooku nga rey mu jël say tiyaaba mën a dugg àjjana da koy laaj yàlla tabaarakallaahu su laajee yàlla ne ko tabaarakallaahu rey gim la rey day bu la neexee comme safara nga naroon a dugg moom mu dugg sa place yow nga dem dugg àjjana day daal di nangu tabaarakallaahu su ko defee kon ñu moytu di rey bakkan te duñ ko teg ci yoon bokk na ci juróom-ñaari bakkaar yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne dafay alage nanu ko moytu mu di sab'ul mubiqaat jullit bu ne war nga moytu sa alalu moroom di ko jalgati ndax képp koo xam ne da nga sàcc soo deewee ba ñu suul la soo dekkee la nga sàccoon moom ngay dekkwaaleel am na ñoo xam ne kuddi ya ñu sàccoon bu ñu dekkee kuddi ya dafay ànd ak ñoom ñu takkal leen ko te duñ ko mën a dindi ci seen yaram ka sàccoon alal ju bari tabax ko immeuble li immeuble ba di diis dañ ko koy yan
ka sàccoon xar noonu ka sàccoon béy noonu ka sàccoon saaku dégg nga saaku këriñ noonu ka sàccoon saaku ngooñ noonu tabarakallahu ka sàccoonub gaz noonu ka sàccoon oto noonu. kon kenn ku ne la nga sàccoon boo dekkee moom ngay yanu ba ñépp xam ne lii yaa ko sàccoon. moom la borom bi wax ne inna yawmal fasli kaana miqaatan, bis bi nga xamante ni ca lay faram-fàcce man yàlla dégg nga dëgg ak neen ba képp koo xam ne defoon nga caay-caay tooñ sa moroom, bis boobu ci laa koy atte. danaa atte ba atte bàyyi ma yi. ñaari bàyyi ma yi doon mbëkkante, kenn ki am béjjën tax muy noggatu ka amul béjjën di ko mbëkk, borom bi nee na ëllëg sax ñaar ñooñu danaa leen atte ci maandu, jël ka amul woon béjjën ci àdduna saxal koy béjjën mu fayu ci ki nga xam ne moo amoon béjjën doon ko noggatu ci àdduna. kon moytu leen alalu jàmbur yi ngeen di jël, moytul yow ministre bi ñu woote le budget nga am loo cay yóbbu sa kër te muy alalu réew mi tabarakallahu. moytul yow mi nga xamante ni dañ laa jox dénk la nga am loo cay luubal di wut foo jaar pour layal ko. loola nga sàcc yowmal xiyaam yàlla dana ko feeñal. moo tax borom bi ne yawma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir. mbokk yi yonent bi nee na nunu moytu der yi, ndax wax ci sa deru nawle loo xam ne ay sos la wala sax dëgg la waaye waroo ko woon a wax. ndax bëri na loo xam ne danga ko xam ci nit wante du sa affaire, naam dëgg la waaye boo ko waxee yow am ca bakkaar. mbokk yi gis ngeen ne boo doxoon ba gis ñaar ñuy njaalo, mu leer ne gis nga leen gis gu wér te nga di kenn nit, lislaam lim la sant mooy téyel sa gémmiñ bu ko wax kenn. ndax saa boo ko waxee lislaam yow ci sa bopp la dumalu nen la dóor juróom-ñett fukki yar ndax danga xas gor. kon kañ ngay am droit wax mooy bu fekkee ne loolu nga gis am na ñeneen ñett ñu ko gis ñoo xamante ni gis nañ ko ni nga ko gisee te kompaloo amul, wootante amul, mais seen bët ca tege. su boobaa tabaarakallahu am nga droit wax ne diw kat gis nañ ko muy njaalo ak diw. waaye bu loolu amul, yow bu dee ne yow dong yaa gis wala yéen ñi gis ñaar ngeen wala ñett ngeen, bu ngeen ko waxee am ngeen bàkkaar te dañ leen di dóor yaru yoon. loolu l'islam doxalu ko lu dul protéger deru jullit tabarakallahu. loolu nag bokkut ak jigéen joo xam ne dañu ko forcer tabarakallahu ci viol. kooku moom am na droit dem ci yoon ne def nen ma nangam, su amee ay preuve mën na koo wane tabarakallahu. preuve yooyu nag yoon mën na caa sukkandiku jox ndaw si dëgg wala mu fenloo ko. leneen lu dul loolu nag li nu bëgg rek mooy nga téye sa làmmiñ maandu ci deru gor ñi, ndax loo ci wax rek mën na la indil problème ëllëg yowmal xiyaam. loolu la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ci xutbaam bu mujj. mbokk yi ñu jàpp ne kon suñu baasu jàmm ci suñuy réew ak suñu pénc ak suñuy dëkk ak suñuy kër mooy ñett yi mooy tax ñu am jàmm. bañ a tuurantey deret, bañ a lekkante alal ci lu dul yoon, bañ itam di yàqantey der. yonent bi ne ayyuhan naas ittaqu llaha fi nnisaa qaalu ya rasulallah awa tazkuruhunna fi hada almashhad qaal ittaqu llaha fi nnisaa fa innahunna asiratun indakum
axastumuhunna bi amaanatillah wastaxlaltum furujahunna bi kalimatillah fattaqullaha fi nisa. gannaaw dénkaane boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane bam ca teg mooy ñu ragal yàlla ci jigéen ñi. mbokk yi, jigéen ñi tubaab yi sax ñu ngi leen di jox seeni droit. léeg-léeg am ñuy wax ne jigéen ñi droit yi ñu leen di jox ëpp na. déedéet, l'islam moo njëkk a jox jigéen ay droit am. dafa tolloog nag l'islam li mu jox jigéen ci droit mooy li maandu. tabaarakallahu mooy li diggu doomu, mooy li nga xam ne bu ko jigéen jëlee du tooñ kenn te kenn du ko tooñ. amma nag tubaab bi ni muy joxe jigéen ay droit moom daf ca ëppal. moo tax yàlla dong mooy ki nga xamante ni bu séddalee kenn du gaañu. waxuma bu séddalee kenn du mer de, waaye bu séddalee kenn du gaañu. boo àttee kenn du loru, waaye keneen ku dul yàlla boo séddalee dana am ñu gaañu, boo àttee dana am ñoo tooñ. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen ragal yàlla ci jigéen ñi. saaba yi ne ko waaw yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax da ngay tudd jigéen ñi ci fii nga taxaw di am loo ñuy sant ci ñoom? yonent bi ne waaw waaw, ragal leen yàlla ci jigéen ñi ndax ay otage lañu fa yéen. daa ngeen leen takk ci kóllërek yàlla, sakkoo daganal seeni pëy ci kàdduk yàlla. su ko defee nag ñu nekk ci seen suufu kilifteef. bu ngeen ragalul yàlla ci ñoom man ngeen leen lor. ñaata nit a fi takk jigéen, jamono ba nga leen di takk ñu rafet lool, jekk lool, ñu bari bëgg leen, ñu jural lay doom, sëyal la sëy bu rafet, nga dem ba seen taar wàññeeku, nga gis jeneen jigéen jënde ko jigéen joojule, mel ni masta doon sa jabar, mel ni mosul rafet ci sa kanam, mel ni mosoo soxla ci moom dara, wan ko gannaaw complètement. looloo taxoon ci suratul mujaadala borom bi subhanahu wa taala dégg ndaw sa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tawat tooñ gu ko jëkkëram tooñ. yàlla xaarul sax yonent bi wax ak moom, ci saasi borom bi yebal Seydina Jibril ne ko demal nga wax yonent bi ne ko dégg naa kàddu ndaw si te danaa ko jàppale. qad sami'a allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allah wallahu yasma'u taxaawurakuma. kon jigéen ñaa ngoog, saa bu ñu leen sàgganee di wàññi seeni xaq, di leen noote, dana jur ay musiba ci suñuy penc. ndax ku wàcc dénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam safaan rek moo la cay fekk. kon nag bu ñu bëggee jàmm ci suñuy penc, suñu bëggee naataange ci suñuy penc, suñu bëggee barke ci suñu penc, nanu topp ndénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy am yërmande ci jigéen ñi. tabaarakallahu. yonent bi ne ayyuha nnaas isma'u anni ma aqul wa aqiluuhu innama almuslimuuna ixwa inni mukathirun bikum al umama yawma alqiyama fala tusawwidu wajhi yawma alqiyama fa inni aati yawma alqiyama astanqidhukum min annar fa yuqaalu li da'ahum innaka la tadri madha ahdathu ba'dak fala tusawwidu wajhi ayyuha nnas innakum satus'aluuna anni yawma alqiyama wallahu sayas'alukum wa yastashhidukum hal satashhaduuna anni ballaghtu الرسالة wa addaytu al-amaana fartafa'at al-aswaatu qaalu nashhadu annaka ballaghta ar-risaala
wa addayta al amaana wa nasaxta al umma wa jahadta fi llahi xaqa jihaadi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ayuha nnaas ismau anni ma aqul, yéen nit ñi déglu leen lii ma leen di wax. wa aqiluuhu, na ngeen ci xalaat settantal bu baax lii ma leen di wax ndax seen njariñ la wala sama njariñ la man. li ma leen di wax nag mooy innamal muslimuuna ixwa, na ngeen xam ne jullit ñi nekkuñu lu dul ay mbokk. leneen loo askanale jullit ñi lu dul ay mbokk lanu yàq nga ko. doonte seeni tur wuute nanu, ñu ne kii ab tiijaan la wala kii ab qaadir la wala kii murit la wala kii laayeen la wala kii sax salafisi la ibaadu la, seen tur yooyu teewu leen a nekk ay mbokk. ndax loolu amoon na ci jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ña gàddaay jóge Makka dañ leen tudde woon muhajirin, ñañu fekku si woon ca Madina ñu tudde leen lansaar. waa lansaar ak muhajiroon yi seen tur yooyu taxul woon ñu nekk ay noon ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ay wujje yoo xam ne dañuy xiiroo di ŋaayoo. lu dul tur yooyu dafa gën a dëgëral seen diggante, ñu gën a jàppante nekk benn. kon nag diggante tariqa yi li ci xew, kii tijaan la, kii murit la, kii xaadir la, kii laayeen la, bu ñu royee saxaabata rasul loola dafay dëgëral suñu diggante waaye duñu tàqatle. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kon jullit ñi mënuñoo nekk lu dul ay mbokk. donte kii dafa askanoo fee, kii askanoo fii, kii askanoo fee, la leen boole mooy baatu lislaam. yonent bi ne képp koo xam ne parparloo ci diine lu dul dangaa jàpp ne fu nit taxawee ne laa ilaha illallah ak fu mu mën a jóge ak fu mu mën a bokk, nga jàpp ne kii sa mbokk jullit la, nga xool ko bët ba ànd ak moom ci pas-pas boobu, bokk nga ci sama xeet. tabaarakallahu, ndax ku parparloo bokkoo ci sama xeet. sama xeet nag ëllëg danaa leen dajale ci kanamu yàlla te bëgg naa puukarewu ci ñoom. lay tax ma puukarewu ci ñoom nag du dara lu dul ànd gu ñu ànd nekk benn, bëggante ci seen biir, kenn ku ne di sa moroom. inni mukathirum bikumul umama yawma alqiyaama. ngalawaay fala tusawidu wajhi, bu leen ñuulal sama kanam, bu leen ma merloo. kañ? yawmal qiyaamati, bis penc ba. bu leen ma merloo, bu leen ma merloo yawmal qiyaam, te mooy ma ñëw taxaw ci seen kanam gis ne ba ma leen bàyyee àdduna bëggantewu leen woon, da ngeen doon xiiroo di ŋaayoo ngir lan? ngir poñetum àdduna, ngeen xajal seytaane seen diggante. tabaarakallaahu. moo tax rôlu jullit bu ne ci ñun mooy fexe ba saa boo génnee àdduna, boo demee barsax, boo dajeek yonent bi bu ne leen naka la jullit ña, nga ne jullit ña day xam naa ne sax seytaane ngi ci seen biir di ruubale, waaye man def naa sama kemtalaay kattan pour boole seeni xol ñu ànd nekk benn, bëggante ci seen biir, jàppalante ci seen biir, di dimbalante ci seen biir. wante gàcce la nga dem yonent bi laaj la nga ne man de ku daan tàqale laa diggante jullit ak jullit, ndax ab tiijaan laa woon boo xam ne musuma bëggub murit, wala murit laa boo xam ne musuma bëggub xaadir,
musuma bëggub tiijaan wala tiijaan la boo xamante ni musuma bëggub ibaadu musuma bëggub laayeen musuma bëggub murit loolu gàcce la kenn ko ne ci ñun di rendre compte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala borom bi façon wax yu mel nii yonent bi nee na bu ëllëgee na ngeen weexal sama kanam ci mbégte bañ koo ñuulal ci naqaru lan naqaru par loo moo tax mu ne fala tusawidu wajhi bu leen ñëkkal sama kanam bu leen ko ñuulal bu leen ma merloo kon nag yow jullit bi bépp mbooloo moo bokk mbooloo ma di mbooloom jullit mu bokk ci seeni principe taqatle la ak yeneen mbooloo jullit ñi di la wax ne ñooña baaxuñu ay yéefar lan ñu bon lanu bu leen bëgg bu leen topp bu leen faale waaw na nga saxal ci sa làmmiñ ni ku dul diw du dara léeg-léeg nit di ko wax ku dul sama sëriñ du dara loolu wax bu ñàkk teggin la waxu par loola nit ku baax du ko wax cheikhul islam cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu daan na wax ne man de ab tiijaan la waaye dana yëg ne ab tiijaan la saa bu ma waree werd wala ma wadifa wala ma def sama xadratul juma waaye saa bu ma paree ci samay werdu su ma jógee jullit laa ni ñëpp ku ma dajeel ngay wax laa ilaha illallah def naa la sama mbokk def naa la ngay sama lépp kon exemple la ngoog ko xam ne bu ñu ko royee ci loolu bu ëllëgee daañu mën a bégloo yonent bi mu puukarewu ci ñun ci kanamu borom bi subhanahu wa taala moo tax yonent bi ne fa inni aati yawma alqiyaama man mii kat danaa ñëw bis penc ba astanqidukum min an naar su ko defee may sàkku ci borom bi xettali leen ci safara nee na danaa def lu ma mën nag ba danaa ramm ñu bari ci xeet wi waaye dana am ñoo xam ne duma leen mën a ramm lu tax ndax dañoo soppi woon sama gannaaw diviser jullit ñi def leen ay pàcc loola nag tax na malaaka yi su ma dee nandal xeet wi ca Kawsara dana am ñoo xam ne daañu leen dëpp ma laaj leen ne leen bàyyi leen ñu ñëw ñu ne yonent bi ñii duñu leen bàyyi ndax ay niti parparloo lan woon kër gu ñu mës a dugg mu di kërug diine daañ ko xaaj ay parti tabaarakallaahu ndax ay niti parparloo lanu yàq nanu lislaam bi yàq këru diine yi looloo tax duñu leen bàyyi ñooñu dañ leen di dàkku daañu jub Kawsara mais duñ fa yegg moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne fa inni aati yawma alqiyaama astanqidukum min an naar danaa ñëw yawma alqiyaam di leen xettali ci safara fa yuqaalu lii waxeef ma ne ma daahum sang bi bàyyil ñii innaka la tadri maada ahdathu baadak yow kat da nga xamul li ñu sos sa gannaaw ci yàq diine ji ci ay parparloo ci noonale jullit ñi ba ñuy reyante ci seen biir noonale jullit ñi ba ñuy yàqante der ci seen biir di waxante lu bon yonent bi ne na ngeen moytoo bokk ci mbooloo moomu kon fala tusawidu wajhi ngan la waaye bu leen ma merloo bu leen ñëkkal sama kanam di ko ñuulal ëllëg ayyuhan naas yéen nit ñi innakum sa tusaluuna anni yawma alqiyaama yéene sama xeetkat waaye daañu leen laaj ëllëg ci samay mbir ndax yàlla dana laaj xeet wi ne leen ndax Muhammad mii ma yónni woon ci yéen la ma ko santoon def na ko wallahu sa yasalukum yàlla dana leen laaj wa yastashhidukum dana leen seedeloo laaj leen ci samay mbir hal sa tashhaduuna anni ballagtu risala wa addaytu al amaana ndax bu ëllëgee bu leen yàlla dee laaj ci samay mbir daa ngeen wax ne jotal naa lam ma yónni woon matal naa kóllëre ga wàññiwu ma ci dara
ndax loolu daa ngeen ko seede ndax gis ngeen ne ba ma yónnee ba léegi noppaluwuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosul noppalu ci dundam ba ko yàlla waxee ne ko yaa ayyuhal mudaththir qum fa andir wa rabbaka fa kabbir wa thiyaabaka fa tahhir wa rijza fahjur wala tamnun tastaksir wa li rabbika fasbir booba ba léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàngootul ak mbàjj ba ko yàlla waxee ne ko yaa ayyuhal mudammilu qumil layla illa qalila ba léegi noppaluwul kon nekk na màkk fukki at ak ñett coono rek la fa nekk ba gis ngeen ne bi muy génn màkk coono la fa génne mu ñëw toog diir bu ndaw medinatul munawwara xeex ak ñoom ca badr xeex ak ñoom uhud dégg nga alaaji malik ne wika maghadihi waaw wika maghadihi ñaar fukki xale tabaarakallahu ak lu topp ñii ne juróom-ñaar ak wuute yi ca am ñaar fukki xare ak juróom-ñaar ak tabaarakallahu lañ ca wax ci ay xeex yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko mu di ay xare tabaarakallahu ci ñaar fukki at ak ñett yi nga xamante ni ci la def mission musul noppalu lu ko yàlla wax loo wax na ko fu mu ko dem loo dem na fa lu mu ko def loo def na ko lu mu ko dénk jàpp na loola ak fukki loxoom nit ñi xam nañu loolu moo tax bi mu leen waxee ne ndax bu ëllëgee daa ngeen wax yàlla ne la ma waroon def naa ko dégg nga nit ñi sañu ñoo wax ne ko déedéet te loolu kenn ku ne ci ñun war na bàyyi loolu xel muy kilifa gi nga xam ne dafa nekk ci kër yilif jabaram ak doomam la ko yàlla sant ci njaboot gi bu ko deful bu ëllëgee ay doomam ñoo koy weer ki nga xam ne dañ ne mooy xalif général ca Tiijaan ya wala mooy xalif général ca Murid ya wala ca Laayeen ya wala ca Xaadir ya tabaarakallahu am ñu la yaakaar di déglu sa kaddu ci turu diine la nga war a def ci wàllu diine taxawaay ba nga ca war a am lu ca manqué bu ëllëgee say njaboot ñooy njëkk a taxaw ci kanamu yàlla ne ay la yéwén de diw moo doon suñu kilifa waaye la ko waroon def ko yonent bi nag ci aj gi nga xam ne mooy mujjeelu ajam dafa seedeloo jullit ñi ne leen ndax bu ëllëgee da ngeen may jay ci kanamu yàlla wala da ngeen di wax dëgg ñu ne ko dañuy wax dëgg duñu la jay moo tax fartafaatil aswaatu qaalu nee na baat ya nag daal di yëkkati ko keroog ba yonent bi waxee ne ndax bu ëllëgee da ngeen may jay wala da ngeen di wax dëgg ndax man li ma waroon sama diggante ak yéen ci li ma yàlla sant def naa ko wala defuma ko ñu yëkkati seen baat ñoom saxaaba ya ne nashhadu annaka ballagta ar-risala wa addayta al-amaana wa nasaxta al-umma wa jahadta fi llahi xaqa al-jihaad ñu ne ko daañu seede ëllëg ci kanamu borom bi wax ne ca dëgg-dëgg yow yonent bi day ballagta ar-risala li la yàlla yónni woon wàññi woo ci dara lépp wax nga ñu ko wa addayta al-amaana joxe nga kóllëre gi fecciwuloo ci dara wa nasaxta al-umma laaye biir nga xeet wi lu baax loo xam tabaarakallahu wax nga leen ko wa jahadta fi llahi xaqal jihaad te jihaad nga yéen itam ci sa ngir sa boroom dëggi-dëgg jihaad te jihaad dëgg-dëgg mooy wax dëgg ci kanamu ko xam ne soo ko waxee léegi mu tërër la rendi te gis nga nafiq gi ci réew mi léegi mooy tabaarakallahu da ngay gis kilifa gu def njaaxum wax loo xam ne waru ko wax wala mu def loo xam ne waru ko def tabaarakallahu ñu ne la noppi ci bu ci wax ndax boo ci waxee mën nañ la rey xanaa xamuñu ne foofu la jihaad nekk jihaad mu ngi ci wax dëgg te yàlla tax donte dañ cey tuur sa deret
looloo taxoon ñu dóor imaamu Malik radiyallahu anhu ba koy diri ca mbeddu Madinatul Munawwara ya dégg ngeen ñu bari di wax ne julli wàccee sa loxo li ko waral mooy dóor yu metti yi ñu dóoroon imaamu Malik lu tax ñu dóor ko défendre diine. Ahmad ibnu Hanbal dugal nañ ko kaso ay yooni yoon dóor nañu ko ba geñu tubayam dagg tabaarakallahu nga xam ne bu yàlla yebalul woon ñu ko takkal geño gi kon ña ko doon dóor daañu gis ay awraam. lan moo ko waral défendre l'islam. kon tabaarakallahu wa jahadta fillahi xaqal jihaad googu dañ ko commencé rey ci diine ji mooy loo nar a wax ñu ne la dëggug yàlla gi na la ko sa bakkan gënal déedéet na la dëggug yàlla gi na la ko sa bakkan gënal déedéet na la dëggug yàlla bi gënal sa bakkan na la dëggug yàlla bi gënal sa bakkan tabaarakallahu kon jihaata ngoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëggi jihaad la def. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu muy waxtaanee ca xutba ga ca la wax saxaabi yu bu ñuy wax Rabia ne ko lii sama waxeet wi ne daañu ko seede ci man ëllëg day neex na ma kon qul lahum yuiduha marratan uxra nanu baamtuwaat kaddu gi beneen yoon ma déglu ko ndax lii kat neex na ma ëllëg ñu taxaw ci kanamu yàlla ne yàlla kilifa gii nga tegoon ci suñu kanam wóolu ko waru la waruñu la nga ko santoon yépp def na ko. ñaata kilifa tey ñoo wor seen njaboot wor lislaam te doon tedd ci lislaam li ñu am yépp lislaam jox leen ko ñu dund ci lislaam tedd ci lislaam jekke ci lislaam. moo tax am na ñoo xam ne lislaam yoreel na leen lépp ci turu lislaam la ñu tedde ci la ñu amee alal ci la ñu amee jàmm ci la ñu amee tabaarakallahu ay daraja fu ñu dem ñu yëkkati leen ormal leen teral leen teddal leen te lislaam jaralu leen dara. waaw moo tax yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam lislaam da koo jaraloon lépp saxaaba yi lislaam jaral leen lépp ñu tabe woon ci seen bakkan ci joxe ko ngir lislaam dem ca kanam tabaarakallahu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Rabia yaa Rabia mu ne ko labbayk mu ne ko qul lahum yuiduha marratan uxra wax leen ñu baamtuwaat kàddu gi ndax neex na ci sama xol. njaboot di gërëm kilifaam fam ko war a gërëme tabaarakallahu te mooy ëllëg buñ dee gërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kanamu yàlla. waaw di ko wax ne ko gërëm nanu ko sant nanu ko ndax ballaga risala wa adda al amaana wa nasaxa al umma wa jahada fi llahi xaqal jihaad. Rabia wax ko nit ñi ne leen sang bi nee na ngeen baamtuwaat kàddu gi. qaalu mbooloo ma waxaat te mooy saxaaba ya ne ko nashhadu annaka ballagta al risala wa addayta al amaana wa nasaxta al umma wa jahadta fi llahi xaqal jihaad. foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkati na ñaari loxoom ngir mbégte ak kontaan daal di wax ne allahumma fashhad allahumma fashhad allahumma fashhad. yàlla seedeel yàlla seedeel yàlla seedeel lii laa wax ak ñoom lii la nu ma wax seede ko nag. borom bi subhanahu wa taala seede na jataay boobule ca xajjatul widaa ca makkatul mukarram ci diggante ñett yu ñu xormaal ya weer wo ñu xormaal wa muy weeru aj bis bu ñu xormaal ba muy taxawaayu arafa dëkk bu ñu xormaal ba mu di màkk. foofa la kàddu yooyu jibee yàlla daal di seede ca saasa nag aaya bi nga xam ne moo wan yonent bi ne ko nag léegi sa mission moom matal nga ko sëkk. kon nag diine ji di diine lislaam tey mooy diine ji nga xam ne kuy jaamu yàlla boo ca jaaree jaamu ca yàlla boo jullee yàlla nangu boo waree yàlla nangu boo joxee azaka yàlla nangu boo ajee màkk yàlla nangu.
waaye jeneen diine joo dégg judul diine ji loo fa def ci lu baax itam daanaka danga ko def ci mbuus moo xamante ni am na bën-bën bu rëy loo ca def day wadd doo ko ca fekkaat. lislaam nag mooy mbuus mi nga xam ne amul benn bët te ñaw neen ko ñaw bu dëgër loo ca def danga ko ca fekk. tabaarakallaahu. moo tax daa ngeen dégg yeneeni diine ñu tuddee leen diine ni ki diiney nasaraan, ni ki diiney juif, ni ki diiney buuda, ni ki cheikh yi ak yeneeni diine yoo xamante ni yéen a ngeen leen di dégg comme diine. ña fay jaamu yàlla dañuy dugg ci aamilatu nasiba, la ñuy jëf lu mu baax coono leen cay am, waaye duñ ca am yoolu yàlla, duñ ca am ngërëmul yàlla, duñ ca am àjjana. aamilatu nasiba lay nekk. lu tax? tasla naaran xamiya. ñooña lu baax la ñuy def yëpp du tee safara lu nu jëm. léeg-léeg nga gis ko ne tubaab yi chrétiens yi ñu ngi tabax ay hôpitaux di faj nit ñi, ñu ngi tabax ay restaurant di jox nit ñi ñuy lekk. naam loolu lépp baax na, waaye dañ koo deful ci turu lislaam. ci turu lislaam la yàlla di nangoo. tabaarakallahu. kon nag hors loi loo ci def perte nga, waaye lépp loo def ci biir loi nag tabaarakallahu lu mu néew nga fayee ko. waaw lu mu néew nga fayee ko. tabaarakallahu. boo ñëwee fekk ñuy bale mbedd mi, fekk ñiy bale mbedd mi mairie bee leen jël ci ay kayit yu leer, signal leen contrat ñuy bale mbedd mi, nga ñëw rek summee ko di bale ni ñoom te jaaruloo fa ñu war a jaar, soo àndeek ñoom weer liggéey ñoom ñooy fayee ko. waaye yow boo demee mairie loo liggéey donte yaa leen gën a jàmbaare ca ba ñuy bale mbedd ma itam du tax nga fayee ko dara, ndax say këyit nekku fa. kon boo bëggee say këyit nekk fa yàlla da ngay dugg ci lislaam. su ko defee loo def ci lu baax rek lu mu néew boo demee da nga fayee ko. moo tax yàlla wàccee nag aaya bi di wan nit ñi, di wan jullit ñi ne leen diine jii leen yonent bi indil mooy diine ji nga xam ne moom laa gërëm. ku jaar ci beneen diine di fa def lu baax itam man yàlla duma ko nangu. kon nag diine ji nga xamante ni su ngeen defee lu baax ma nangu ko mooy diine lislaam ji. aaya bi moo di al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diina. al yawma tey akmaltu lakum diinakum, tey jii day ci laa leen matalal seen diine ji mat na. wa atmamtu alaykum nicmati, ma mottili sama xéewal ci yéen. waaye rek wante nag wa raditu lakumul islaama diinan, ma gërëm ñeel leen ngeen may jaamoo ci turu lislaam. kon nag ku jaamoo yàlla ci turu dégg nga nasaraan yi ni ki chrétien nga wala orthodoxe nga, wala nga jaamoo yàlla ci juif yi ni ki yahud nga, wala nga jaamoo yàlla ci turu bouddhiste yi, boo demee doo fayeeku. lu ko waral aaya bi al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diina. bi aaya bi wàccee Seydina Umar ibn al-Khattab dafa kontaan ne kon nag seytaane amatul lu mu def, ndax seytaane boobu ba léegi mu ngi bëreeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu bañ a yegg si fii. kon nag sang bi gàcce ngaalaama, gannaaw ba nga xamante ne yàlla nangul nanu, gërëm nanu, mbir mi mat na, amul dara loo xamante ni tey jii wàññeeku na ci. alhamdulillah. Seydina Umar ne farixtu bi hadihi al aaya. amma Abu Bakr samicaha fa baka radiyallahu anhu. qaalu limaada tabki ya aba bakr? qaal wallahi inna allaha qad naca lana rasulahu wa ma min cheyin yaktamilu illa wa lahu nuqsaan. Seydina Abu Bakr déggul ni Seydina Umar déggee, wala dégg na ko waaye am na leneen lu dolleeku ci dégg-déggam loo xam ne nekkul ci Seydina Umar. moo tax Seydina Abu Bakr jooy
saxaaba yi ne Seydina Abubakar lu tax nga jooy, lu waral say jooy? mu ne waat naa ci yàlla ne su ngeen déggee aaya bi daa ngeen xam ne yàlla tàggee nañu yonentam bii, suñu soppe bii yàlla tàggee nañu ko. comme mbir mi mat na, lu mat dana wàññeeku. mu ne lu mat loo gis rek nee na wàññeeku moo cay topp. iza tamma amrun bada naqsuhu. waaw iza tamma amrun bada naqsuhu. moom Seydina Abubakar ca la xamee ne ndeke yonent bi tàggoo na, dafa war a dem, moo tax mu jooy ndax cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi jóge nag Arafa jëm Minan ci bisu tabaski. ba mu agsee ba Minan mu laaj bam leen laajoon, tabarakallahu, la mu leen laajoon moo di lan? daf leen laajoon ne leen atadruuna ayu yawmin haada, atadruuna ayu baladin haada, atadruuna ayu shahrin haada. laaj boobu mu leen laajoon ne ndax xam ngeen bis bi le ban bis la, weer wi ban weer la, dégg nga dëkk bi ban dëkk la. laaj boobu daal daanaka moom la baamtu ba sax saxaaba yi foogoon neen jortu ne xanaa boog ñun dañoo jaawale Makka ba jox ko beneen tur bu bokkut ak Makka, ndax dañoo jaawale bisu Arafa ba jox ko beneen bis budul bisam, ndax dañoo jaawale weeru aj ba jox ko beneen bis budul bisam. yonent bi ne alaysa haadihi Minan? mu ne leen waaw, ndax fii du Minam, ndax fii du Muna? ñu ne ko kay fii kay Mina la. qaalu bala. qaal yonent bi ne leen alaysa haada yawmu nahr? ndax bis bii du bisu tabaski? qulna bala, ñu ne ko kay bisu tabaski la. qaal yonent bi laajaat ne alasna fi dhil hijja? ndax nekkuñu ci weeru aj? qulna bala, ñu ne ko kay ñu ngi ci weeru aj. mu daal di wax ne inna dimaakum wa amwaalakum wa a'raadakum alaykum xaraam. maa ngi leen di xamal ne li ma leen waxoon rek a fi nekk. seen deret, seen alal, seen der xaraam na kenn ku ne ci yéen di ko jalgati ci moroomam. ittaqullaha, ragal leen yàlla. yaa man taqacuuna fi acraadi almuslimin, yéen ñi nga xam ne dañu leen di ŋànk seen deru moroom, deru jullit ñi góor ñi, wal muslimaati ak deru jullit ñu jigéen ñi, di ca wax safaan, di leen tuumaal ci sàcc, di leen tuumaal ci ak doyedi, di leen tuumaal ci njaalo, di leen tuumaal tabarakallahu xeeti tuuma yoo xamante ni as gor attanu ko te dara du ci dëgg, wala bu dee dëgg itam waruloo ko wax ndax yoon mayu la nga wax ko. tabarakallahu xam nga sax ci suñuy luwaa ñun da ngay gis ñu ne lii même bu dee dëgg itam yoon mayu la nga wax ko. tabarakallahu mooy li ñu jàppee Pape Alé Niang nga xam ne dañ ne même li mu wax bu fekkonte ni dëgg la sax yoon mayu ko mu wax ko, ndax loolu la ñu bind ci constitution bi. constitution d'islam itam dañ ne même boo fekkee kuy njaalo nga gis ak sa bët te ngay kenn, amuloo droit wax ko, amuloo droit sax toog ak nit di ko waxtaane naan yaa ko gis, ndax boo ko defee loolu bakkaar la ci yow mi ko def. feek matu leen ñeent, su ngeen matee ñeent nag am nga droit wax ko, waaye su ngeen matul ñeent moom boo ko waxee rek mu di bakkaar, ndax dañ lay jàppee ko xas as gor. fa rasulu yuxadiru al umma min al acraadi wa addimaai ka annahu yara xaala al umma al yawm. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi moytandikuloo xeetam ñuy ŋànk seen deru moroom di ca wax lu jaaduwul, di yàq der. yonent bi mu ngi moytandikuloo xeet wi yàqante der ak tuurante deret. mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dund suñu jamono. yow da ngay jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dund suñu jamono, ndax li xew léegi lool rek la.
rey goo xamante ni mënoo xam lu ko waral rey nit ci yu ñàkk fayda nga rey ci nit tabarakallahu gis ngeen waajooju ñuy wax Qaasim rey gi mu rey tabarakallahu ki ne géey kenn mënuta firi jëf ju ñaaw jooju ndax ngénte sa doom rek jar na ko ndax ngénte sa doom rek jar na nga def loolu waaw xeetu agression yoo xamante ni da ngay gis ñii dañ leen di violer ba pare rey leen tabaarakallaahu gis ñoo xam ne ci wàllu fétiche am na ci xewe woon Touba yi xewe sax Tiwaawoon barab yi ñuy wax ne ay dëkk yu sell la jëkkër ju xëy rey jabar ja rey doom ji jëkkër ju xëy rey sa ñetti doom ne sëriñ la ko sant ngir nga mën caa amee alal xeetu rey yooyu tabaarakallaahu ñu rey loolu nit te nga def ko ngir say intérêt yoo xamante ni day dellu rek ci àdduna mu mel ni lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xajjatul widaa mooy li ñuy dund tey yàqante der boo demee ci réseaux sociaux yi gor gu ne teg nañ ci sa der loo xamante ni mënatuloo génn di jàkkaarloog nit ñi di leen xool te ñi koy wax dégg nga boo leen dee xool sax xam ne wax dëgg yàlla maanaam golo doon wax ak yow sax nga gëm mooy tane ci yow ñoom ñuy wax ak yow nga gëm ndax da leer ni ñii ay wéyu leen ay saay-saay leen yoo xamante ni tekkiwuñu dara waaye am na ñoo xamante ni seen xel tuutiwaay goo xamante ni loo wax ci réseaux sociaux rek foog nañ ni loola dëgg la moo tax yéen mbokk yi gis ngeen ne al ummatu dimaa'uha fi kulli makaan wa a'raadun tulaaku ala kathirin min al alsuni wa kathirin dégg nga wa kathirin min al mawaadi' gis ngeen ne deretu jullit ñi ñu ngi koy tuur ci barab bu ne seeni der ñu ngi koy yàq ci barab bu ne dégg nga nit ñi maandootuñu ci seen làmmiñ lu leen neex la ñuy wax kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii mu ñuy tere waxuma sax jàmbur di la ko def léegi mbokk mu sës ci yow rek waroon laa défendre mooy génn di yàq sa der da ngay gis doom ju yàq deru waajuram wala waajur gu yàq deru doomam wala jëkkër ju yàq deru jabaram wala jabar ju yàq deru jëkkëram looloo fi nekk kon mbokk yi bu ñu bëggee jàmm am ci biir kër yi am ci mbedd mi am ci penc mi mooy nanu xormaal nañu respecté nañu jël bind bi ñu yonent bi jox ci ajam gii di xajjatul widaa loolu moo ñu mën a may jàmm waaye jàmm du alal ju bari moo koy maye du pétrole ak gaz mooy maye jàmm déedéet jàmm li koy maye mooy nga am kilifa déggal ko te am nañu kilifa mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ko déggal ci ñett yi nga xam ne dénk nañu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na Minan ñëw na ci kaaba gi saxaaba yaa ngi ko topp tabarakallahu kenn ku ne yaa ngi yàkkamti rek tabarakallahu gis ko wala nga jox ko sa loxo ndax cofeel goo am ci moom nit ñaa ngi bari ñu ngi rankaloo ñu ngi tàncaloo ñu ngi buuxante jëm ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na Minan léegi mu ngi ci kaaba gi yegsi na saxaaba yaa ngi ko wër tabarakallahu bi mu agsee ci kaaba gi mu wër ko daal di jooy moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jooy yu metti Seydina Omar daal di jooy bi Seydina Omar jooyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tàppal ne ko yaa Omar huna tuskabul abaraat mu ne ko yow Omar jooyal ndax fii la ñuy tuure rongoñ ngir sopp yàlla fii la ñu war a tuure rongoñ ngir ragal yàlla kon nag jooyal yow Omar huna tuskabul abaraat ndeysaan foofu yonent bi gestu na nag nit ñi daal di wax ne ayuha nnaas innama ana basharun wa yushaku an yaatiini rasulu rabbi fa yaqbidu ruuxi
wa innakum sa tusaluuna anni fa asalukum billahi maada sa taquluuna anni bi rabbikum mu ne Omar mu ne ko labbayk mu ne ko fii la ñuy ture rongoñ waaye te nag yéen nit ñi maa ngi leen di xamal ne man yonent bi li ngeen may bëgg-bëgg gis naa ni ngeen di reyee seen bopp ngir gis ma ak jox ma loxo waaye bu leen ma ëppale mukk doomu aadama rek laa jigéen ju ñàkk barke moo ma juróon mu di Amina amuloon dara ku ñàkk la woon dama judd di jirim ji suma sama baay kon nag lu ma mën a am ci seen kanam rek yàlla kon bu leen ma def ni nasaraan yi def yonent yàlla Isa ndax nasaraan yi dañoo jël yonent yàlla Isa ëppale ko nit ba def ko yàlla di ko jaamu bu leen ko def mukk jàppe leen ma rek doomu aadama ak lu ngeen ma sopp innama ana bashar wa yushaku an yaatiini rasulu rabbi mu ne yàggatul sax xam naa ne xaw na ñëw jël si ma kan ndawal suñu boroom moo di ab malaaka yàlla mën na koo yónni léegi mu di malakul mawut mu ñëw jël sama ruux de jamono bu ne la mën a ñëwee maa ngi nii di wax ak yéen ne mais fii may wax ak yéen yàlla mën naa yebal malaaka mi mu jël sama ruux ngalawaay yéen samay saxaaba ëllëg su yàlla jëlee sama ruux saa taxaw ñun ñëpp ñu taxaw ci kanamu borom bi ñu laaj leen samay mbir maa ngi leen di ñaan ci turu yàlla ak jëmmam ëllëg lu ngeen di seede ci man lu ngeen di wax ci man da ngeen may jay wala da ngeen di wax ni ma meloon ànd jayante taxaliko jëwante man nag sama digganteeg yéen bëgguma ci jayante dama bëgg ànd bi tegu ci dëgg su ma nekkee ci dëgg ngeen ànd ak man ci dëgg su ma wàccee dëgg ngeen xamal ne ma wàcc nga dëgg xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na jiite nit ñi juum ci julli Zul Yadayni xamal ko ne ko da nga juum ndax yonent bi daf ko mere déedéet dafa laaj ci mbooloo mi ne ndax li Zul Yadayni wax dëgg la ñu ne ko waaw li mu wax dëgg la mu daal di réparé julli ga kon àndu saxaaba yi ak yonent bi dafa tegoon ci dëgg moo tax yonent bi nag di insister foofu di leen laaj ba xam ndax ëllëg yowmal xiyaam bu leen yàlla laajee ci ay mbiram ndax daañu wax dëgg mbokk yi fii liñ fiy jànge moo di ëllëg yowmal xiyaam ak koo mën a doon jiite mbooloo ma képp ku ca bokkoon da nga taxaw yàlla laaj la ne la ndax sa kilifa gii daf la jiite woon ci dëgg wala ci ay fen la jiite woon su boobaa nag boo nekkee ab naafiq yàlla dana xam soo nekkee ku dëggu yàlla dana xam te ñu ngi ñaan yàlla bu boobaa yàlla nañu yàlla boole ca ña nga xamante ni seenu ànd dañ koo tegoon ci dëgg ndax yàlla daf ne kunu maa sadiqin mag ñi wax ne as-sidqu huwa diinatul muridi taaru taalube moo di dëggu wante naafiq moom intérêt rek ka ko boole ka mu àndal yàlla nee na ñooñu al munafiquuna fi darakil asfali min an naar nee na naafiq moom ëllëg fa gën a metti ca safara fa lañ leen di dugal naafiq ëllëg ab yéeféer bi ñuul kukk moo ko gën wàccuwaay ëllëg ca safara mu ngoog moo tax sëñ Babacar Si ne kon nag moytul nekk naafiq moytul nekk yéeféer mu ne yéeféer sax moytu ko fa inna abqaakum xayru min aswadikum waaw mu ne ñuul yi moom bu dañul yàlla di xam solo ya tabarakallahu radiyallahu anhu moom sëñ Babacar kon ñuul yi moom na dañ daan na wax ne bëgguma ndobin bëgguma naat nee na toor bu weex bii rek laa bëgg man Babacar waaw
ndobin mooy yéeféer bu ñuul kukk ci weddi yàlla. naat mooy naafiq boo xam ne moom ñuulul weexul. waaw bu intérêt nekkee ca yéeféer ya mu ànd ak ñoom, bu intérêt nekkee ci jullit ñi mu ànd ak ñoom. sëñ Babacar Si nee na ñaar ñooñu daal bëgguma ci kenn. ñu ne ko koo bëgg mu ne toor bu weex bi nga xam ne lépp ma weex daram ñuulul. mooy nit ku dëggu rek. waaw mooy nit ku dëgg. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ànduma ak yéen ci nifaaq, ci dëgg rek laa ànd ak yéen. te fii ma taxaw yàlla mën naa jël sama ruux léegi ma dee. waaw ndax su ma deewee ëllëg su ma yàlla taxawalee ci sama kanam, ci seen kanam, di leen laaj ci samay mbir, ndax maa ngi leen di ñaan bu ëllëgee bu leen fenn, ak maa ngi leen di ñaan bon bu ëllëgee lu ngeen di seede ci man. waaw question la. daf ne innama ana bashar wa yushiku an yaatiini rasulu rabbi fa yaqbidu ruuxi wa innakum sa tusaluuna anni fa asalukum billahi maada sa taquluuna anni bi rabbikum. bu ëllëgee lu ngeen may seedeel, lu ngeen di wax ci man. qaalu saxaaba ya ne ko nashhadu annaka ballagta arrisala wa addayta al amaana wa jazaaka allahu anna ma jaza nabiyan an ummatihi wa rasulan an qawmi. saxaaba yi ne ko daañu seede lañu la waxoon rek ca Arafa leen lay seedeel, lañ la waxoon tabaarakallahu ci Minan leen lay seedeel. kon ñetti barab yii mooy tolloog ñetti ndénkaaneem yi, te barab bu ca nekk tabaarakallahu ca taxawaayu Arafa lañu ko seedeel mooy la la yàlla santoon def nga ko. ca taxawaayu Minan lanu ko seedeel mooy la la yàlla santoon def nga ko. fii nag ci taxawaayam ci kaaba gi moom itam loolu leen koy seedeel. saxaaba yi ne ko bu ëllëgee bu ñu yàlla laajee waat nanu ci yàlla ne lii leen lay seedeel mooy ballagta risaala, la la yàlla santoon matal nga ko sëkk, mooy lam la yónni woon wàññiwuloo ci dara. wa addaytal amaana, mat joxe nga kóllëre gi, fecciwuloo ci dara, wàññiwuloo ci dara. kon nag wa jazaka allahu anna, yal nañu yàlla wuutu ci yow fayal ñu la maa jaza nabiyan la mu fay ab yonent an ummatihi, wuutu leen ci xeet wa, wuutu xeet wa ca yonent ba fay ko. la yàlla di fay yonent boo xam ne def na la ko war, dégg nga ciw xeetam ba wuutu xeet wa fay yonent boobu, yal na la yàlla fay na mu fayee yonent boobu. wa rasulan an qawmi, xam nga jazakallahu anna xayran koo ko wax rek fay nga ko ba wis ko. waaw yal na ma yàlla wuutu ci yow fayal ma la lu la waay defal ci njëkk boo ko waxee kaddu boobu fay nga ko ba wis ko. kon nag saxaaba yi fay nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaddu googu ne ko lii la ñuy wax. foofa nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kontaane lool, xelam dal, mu pare ca aj ga nag tabaarakallahu war a yeeweeku nag jëm madinatul munawwara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na makka mutawajjihan ila al madina. ba mu agsee madinatul munawwara ni ñépp fekk ko ci jàkka ji, ndax moom léppam jàkka la woon. xam nga li yéeme léegi mooy bu njëkk ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu daan def ak saxaaba yi ci jàkka ji la ko daan defee, léppam jàkka ji la. waa léegi kilifa diine yi ñuy jiite dafa mel ni jàkka sax noonu la ci ñoom. gis leen ci jàkk ñu julli jafe na, jonjonteeg ñoom ci jàkk jafe na, ba pare nag ñu jàpp ne ñooy suñu njiiti diine. tabarakallahu ci aada waaw, waaye bu dee ci xaqiqa nag defuñu li yonent bi daan def, ndax yonent bi léppam ci jàkk la woon, léppam ci jàkk la woon. ba ci Cheikh Sidi Hadji Malick si léppam ci jàkk la woon. waaw Maam Alaaji Malick sëñ Hadi Touré nee na fréquenté naa ko fukki at yoo xam ne musuma gis mu tardé julli mbooloo.
daan na jàngale jiite ànd ak nit ñi julli ci mbooloo su paree mu ànd ak ñoom wadifa tabaarakallaahu noonu la Cheikh Sidi Hadji Malick Sy dunde jamonoom nekk nitu jàkk miin ko mu miin jàkk tabaarakallaahu kon nag loolu nen ko ci roy ndax sunna boobu mu ngi bëgg a dee ci këru diine yi dégg naa itam cheikhul islam Maam Baay Ñas noonu la meloon tabaarakallaahu ku fonkoon jàkka la ku fonkoon wadifa la moo tax yonent bi nit ñi fekk ko ci jàkka ja mu xool muhaajiruun yi dégg nga ak waa Ansaar ñoom ñi nga xam ne joxe nañu seen bakkan dégg nga ci lu rëy ak lu tuuti ngir lislaam mën a yëkkatiku ngir lislaam am ndam yonent bi xool leen bëtu ñeewante ak kontante ci ñoom xam ne tey fi lislaam bi yegsi du moom mais fi lislaam bi yegsi ñii ko jàppale la mu xool leen bëtu yërmande daal di wax nit ñi ne leen ayyuhan naas ishhadu anni raditu an abi bakrin fardaw anhu maa ngi leen di seedeloo ne gërëm naa abu bakrin kon na ngeen ko gërëm washhadu anni raditu an umar na ngeen seede ne gërëm naa umar muy umar ibn alxataab dégg nga fashhadu anni raditu an usman fashhadu anni raditu an ali na ngeen seede ne gërëm naa usman ibn affan gërëm naa ali ibn abi talib xulafaa yaa ngoog gërëm na leen ci kanamu mbooloo ma mu ne washhadu anni raditu an talha dégg nga na ngeen seede ne gërëm naa talhatu ibnu ubaydillah na ngeen seede ne gërëm naa zubayr ibnu al-awwam na ngeen seede ne gërëm naa abu ubaydata amir ibnu al-jarrah na ngeen seede ne gërëm naa saad ibnu abi waqaas fukk yooyu mooy fukk ñi mu bégal ci aljanna summa ashhadu anni raditu an almuhajirina wal ansar na ngeen seede ne gërëm naa ñi gàddaay ànd ak man te yàlla tax gërëm naa waa lansaar yi nga xamante ni ñoo di njaatige yi leen yaatal ba ñu mën a yaatu ci dëkk bi kon nag balligu dalika anni ayuha nnaas lii ma wax tibbi ko ci sama xol muy ngërëm goo xam ne gërëm naa ko samay saxaaba na ngeen leen ko jottali ba ñu dégg ko foofa nag la wax ne udhakkirukum bi ahli bayti allaha fi ahli bayti mu ne mbooloo mi maa ngi leen di ñaax di leen fàttali ngeen bàyyi xel sama njaboot te moo di soxna yi ma yàlla booleel na ngeen leen bàyyi xel na ngeen leen xormaal ngalawaay bu ma fi jóge ëllëg ngeen di jalgati seeni xaq wala ngeen leen di mànkeel na ngeen bàyyi xel Fatimatu ak Ali ibnu Abi Talib ak seen njaboot ndax ñii la ma yàlla jox udhakkirukum bi ahli bayti allah fi ahli bayti ragal leen yàlla ci sama njaboot mu ne ihfadu ashaabi na ngeen ma wattul samay saxaaba laa yablughuni annakum zalamtum ashaabi yawma alqiyaama min baadi maa ngi leen di ñaan ëllëg bu kenn ñëw yawma alqiyaama di ma wax benn tooñ bu ñu tooñ saxaaba bu ma sa ànd ak man na ngeen sàmm seeni xorma na ngeen leen ormaal na ngeen leen bëgg na ngeen leen teral mbokk yi am na ci chia ñoo xam ne ñu ngi leen tuddee rafida lu bon rek la ñuy wax ci saxaaba yi ñooñu bu leen kenn déglu ñooñu bu leen kenn déglu mel leen ni suñu mag ñi ñu ñuy tuddee sufiyanke yi nga xamante ni saxaaba yi yëpp la ñu bëgg moo tax Cheikhuna Tijaani yàlla nañu ko yàlla fayal bañ ko laajee ci mbiru saxaaba yi ak ngëneel gi yàlla def ci tariqa Tijaaniya mu ne man mi nga xamante ni maay Cheikhuna Tijaani ak ngëneel yi ma yàlla defal yëpp ki gën a néew maqaama ci saxaaba yi yegguma ko ci we ndax suñu misaal ñun ñaar dafa mel ni
piccum prontaan may naaw ca kaw ak sànqaleñ bi dukkat ci kaw suuf. may sànqaleñ bi, piccum prontaan ba mooy saxaaba bi gën a néew doole ci saxaaba yi. maqaamam ak sama maqaama nii la mel. tabaarakallahu. kon nag ngal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi lii la dénkaane ci ay saxaabaam mbokk yi. kon nag bul toog mukk fu ñuy yàqee deru saxaaba yi di wax ci ñoom lu bon. bul ànd ca mbooloo ma bu ca bokk, ak lu seen xam-xam bari bu ca bokk, ndax boo ko defee yaa ngi ci musiba te wuute nga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndénkaanem bi mu wax ne. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam insisté ci ñu xormal saxaaba yi, ndax xamoon na ne jamono ngi ñëw dana am ñu noonu ay saxaabaam yoo xam ne dañuy dugg ci lislaam bi mel ni ay jullit, fekk yàq rek ak ruube moo leen ci tax a dugg. di seet ñu ñuy yëkkati ci saxaaba yi ak ñu ñuy wàcce, indi ay conflit ci diine ji yoo xamante ni tabaarakallahu dara taxulee na jóg lu dul yàq diine ji. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu kenn wax ci sama saxaaba lu bon. ihfadu asxaabi laa yablugni annakum zalamtum asxaabi yowma alqiyaama. mu ne yowma alqiyaama su yàlla dee atte, bëgguma dégg kenn ci yéen ne mas naa wax ci sama saxaaba lu bon. loolu bëgguma ko dégg. mu ne irfa'u alsinatakum anil muslimin, tee leen seen làmmiñ ci daru jullit ñi. ihdaru min qadfi almuslimin, moytu leen di xas jullit. ab jullit du xas mbokku jullitam. loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane gannaaw ba mu yeggee madinatul munawwara ci ajam gu mujj. mbooloo ma fekk ko ca jàkka ja, lii la leen dénk. nanu fonk ay sëtam, nanu fonk ay saxaabaam, te itam nanu moytu di wax lu bon ci jullit. mu ne ihdaru min qazfi almuslimin. mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne uridat alayya al umam fa ra'aytu an-nabiyya wa laysa ma'ahu ahad wa ra'aytu an-nabiyya wa ma'ahu rajulun wa rajulan wa ra'aytu an-nabiyya wa ma'ahu ar-raht wa ra'aytu an-nabiyya wa ma'ahu dhulla wa ra'aytu ghamamatan fi as-sama' qultu ha'ula'i ummati qalu la ha'ula'i qawmu Musa fa ra'aytu sawadan a'zam minha فقيل لي هذه أمتك ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب فسألت الله أن يزيد كل 70,000 70,000 فزادهم الله 70,000. ينتبه صلى الله عليه وسلم وقت جتاي بني من كت maa ngi leen di xamal ne wan nan ma ëllëg yowmal xiyaam xeet yi nga xamante ni ñoo jiitu woon sama xeet. nee na ma gis leen ñoom ñëpp, gis seeni yonent. mu ne gis naa yonent boo xam ne amul benn taalibe bu ko topp, moom dong la, kenn gëmu ko. yàlla yónni na ko waaye kenn gëmu ko. ba muy ñëw ci kanamu yàlla di présenté wu, moom dong moo ñëw. kon nag woote ñu topp la, tabaarakallahu mu ngi aju ci coobare yàlla, waaye yow defal li la war rek. bu la kenn toppul itam yow def nga li la war rek. am na yonent yoo xam ne daañu dem yowmal xiyaam, yonent bi nee nag du ñu am kenn ku leen gëm. moo tax bu fekkee da nga nekk ci barab di waxal yàlla, même bu la kenn gëmul yow waxal rek te yàlla tax. même bu la kenn gëmul waxal rek te yàlla tax. waaw bu yowmal xiyaamee sa jaan wàcc na. moo tax taalibe yu bare benn taalibe yem. moo tax yonent ne fa ra'aytu an-nabiyya wa laysa ma'ahu ahad wa ra'aytu an-nabiyya wa ma'ahu rajulun wa rajulaani. am na ñoo xamante ni nee na ay yonent lañu, gis naa leen, mais ñii benn taalibe leen topp, ñii ñaari taalibe ñoo leen topp.
woote nañ bay bëgg a dee ñii benn nit a leen gëm ñii ñaari nit a leen gëm ñii sax désormais kenn gëmu leen ñoom dong ñoo ñëw. mu ne war a aytu nabiya wa maahu raht am na nag yonent boo xam ne gis naa ko mbooloo mu bari topp ko dégg nga mu ne ma gis aw niir ci asamaan si nee na muy mbooloo mu bari ci ay nit. qultu ma ne haulaai ummati ñii de xanaa ñooy sama xeet. qaalu nee na ñu ne ma déedéet laa ñii du saw xeet de haulaai qawmu Muusa ñii ñooy taalube yonent yàlla Muusa xeetu yonent yàlla Muusa yi la. nee na ma ne kon baax na gisaguma sama xeet. gis nga yonent bi xeetam rek la bëgg waaw ak bëgg xeetam te yowmal xiyaam nga koy xam bu sañoon ku bokk ci xeetam du lakk. nee na fa raaytu sawaadan nee na ma gis mbooloo mu bari aadama minha boo xam ne moo ëpp mbooloo moomu ñu ma wax ne waa kër Muusa la no. nee na fa qiila lii haadihi ummatuk ñu ne ma ñii nag ñooy saw xeet. nee na wa maahum 70,000 yadxuluuna aljanna nee na ma gis mbooloo mu bari ci ñoom xam nga maanaam alquran bu dee jëfandikoo baatu sabaa lam cey nam jublu ko ca mooy mbooloo mu bari waaw lu bari alquran daf koy faral di ko indi ci baatu saba moo tax 70,000 ni jullit ñu toll ca jamono yonent ba léegi wax dëgg yàlla juróom-ñaar fukki junni tuuti na ci. kon xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëpp nañu loolu ay milliards yi nit lañu. lam ca nam rek wa maahum 70,000 yadxuluuna aljanna mooy mbooloo mu bari ci ñoom daañu dugg àjjana bi gayri xisaabin wala iqaab. yonent ne gis naa ci sama mbooloo ñoo xamante ni daañu dugg àjjana te kenn du leen xisaab kenn du leen mbugal. tabaarakal kenn du leen xisaab kenn du leen mbugal. mbooloo moomu nag waa kër Cheikhuna Tijaani ca la ñuy bokk. ndax li tax ma wax ko mooy boo xoolee chartu tariqa bi ak manaqib yi tabarakallahu ndax kat buñ na lee da nga am nangam dañuy seet ndax jëf nga lu toll noona wala déet. ab taalibe tijaan buñ ne ko da nga am nangam da nga koy xool da ngay xool lañ ko jëfloo ba noppi. koo xam ne dañ naan ko tabarakallahu na nga julli ci waxtu na nga ko def ak laab na nga ko defee ci mbooloo li ñu la sant pour nga def ko ci wardi itam da nga koy def gannaaw julli maanaam da ngay joxe xaqu yàlla ba pare soo koo def te lañ la sant du dara du sëb sëriñ ngay tagg déedéet astaghfirullah la muy jéggulu yàlla te loolu dafay setal bàkkaar. salaatu ala nabi la julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla ko dénkaane di ko def ak ñun malaaka yi di ko def ak ñun. laa ilaha illallah la muy baat boo xamante ni yonent bi nee na li gën ci lu ma mas a wax maak samay yonent mooy baatu laa ilaha illallah. lii mooy wardu Cheikhuna Tijaani kon ñooñe yaakaar nañu ci 70,000 ya nga xamante ni yadxuluuna aljanna bi gayri xisaabin wala adabin wala iqaab ca la nu bokk. dégg nga nee na ma laaj man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ci sama wàllu xeet pour lu leen dugal àjjana nee na bañu ma yàlla sikk ma ca danaa toroxlu danaa def lu ne pour yàlla bañ leen lakk. nee na fa sa'altu llaha an yazida kulla 70,000 70,000 nee na ma ne yàlla mbooloo mi dégg nga maa ngi ñaan ñooñu nga xam ne daañu dugg àjjana ci lu dul ñu xisaab leen duñ leen rekle lu tuuteeg lu bari te kenn du leen mbugal maa ngi lay ñaan mbooloo moomu nga gën koo dolli leen lu mu gën a bari doyalu ma. nee na fa zaadahumullahu yàlla daal di nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saa si ne ko li nga wax d'accord naa ci. foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ak saxaaba yi di dalal seen xel di leen wan ne am kilifa rek moo wóor. ndax képp koo xam ne góorgóorlu na ba bokk ci xeet wi nga xam ne nangul nen la sa bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa garanti mu ngi nii. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dalalee xelu saxaaba yi booba mu ngi toog ci jàkk ji waxtu woowu mu ngi ci juróom benn fukki atam ak ñett tabarakallahu booleeg coono
bi mu jële ca aj ga wante ànd ak loolu lépp bi mu waxeek saxaaba yi ba noppi mu ngi jóg di julli nag ànd ak coono ba ak mage gi mu ngi julli ay naafila yusalli rawatib bi muy julli nag mu ngi toog foofu la waxee suñu yaay Aïcha ne ko yaa Aïcha laqad xatamani annaas mu ne ko Aïcha nit ñi day dammate nenu ma ndax seen cofeel ci man ndax seen bëgg guñ ma bëgg waaw ndeysaan nit ñi mayuñu ko fu mu noppaloo ndax cofeel gu ñaam ci moom rek tabaarkalla gër ji ndeysaan mu ne yaa Aïcha laqad xatamani annaas foofu mu toog nag gannaaw ba mu jullee ba noppi Seydina Umar ibnul Xataab daal di dugg si fekk yonent bi toog nee na Seydina Umar nee na bi ma ñëwee ma ne ko chibta ya rasulallah mu ne ko sang bi yow de dafa mel ni da nga commencé ba jaaw yonent bi ne ko waaw shayyabatni huudun wa axawatuha mu ne ko suuratu Huud moom ma bi jaawloo waaw ak mbokkam ya Seydina Umar ne ko wa ayu cheyin shayyabaka fiiha ana lan moo la bi jaawloo ci suuratu Huud yonent bi ne ko fi borom bi waxee ne fastaqim kama umirta wa man taaba maak mu ne ko aaya boobu mooma bi jaawloo waaw jubal comme ni ma la ko digalee ak képp koo xam ne tuub na ànd ak yow ci ndigal loolu te mooy istiqaama ak a jafe waaw moo tax ab waliyu karaamaam mënul nekk leneen lu dul ak njub waaw lu dul ak njub Cheikh Sidi Hadji Malick Sy boo masaana ñëw ne ko biig ci jaww ji laa fanaan di ko wane ne di wane ne am nga karaama gu tol ni mën ngaa naaw ci jaww ji mu ne la ba nga dajeeg avion noo def ndax ki ko defal gëmul yàlla te yow dong nga dem te moom li mu defar yóbbu na ay nit ñuy doxi seen soxla yóbbaale na seeni bagage waaw soo ko masaana wax ne ko ci kaw ndox mi laa dox mu ne ba nga dajeeg bato noo def ay conteneur la sëf waaw ngir njëriñu nit ñi te ba ngay dem yow doo nga dem kon karaama bi gën a rëy ci nitu yàlla mooy ak njub moo di istiqaama fastaqim kama umirta wa man taaba maak mu ne ko lii njub ni mu jafee yàlla ne ma jubal comme ni ma la ko digale nee na loolu ma bi jaawloo responsabilité boobu moom ma bi jaawloo nee na foofu nag la sayyidatuna Fatima dugg see yonent bi da ko bëggoon ba fu mu gisee sayyidatuna Fatima dafay jóg karu ko fóon ko waaw xam nga yonent bi moo jàngale maanaam amour bi war a dox ci diggante baay ak doom wala yaay ak doom waajur dafa war a bëgg doomam waaw fu mu masaan a gis sayyidatuna Fatima rek comportement boobu lay am lu mu ko mën a fekkee bu soxna si ñëwee rek dafay daal di jóg mu daal di jóg ndeysaan daal di koy fóon ne ko yaa Fatima mu ne ko labbayka mu ne ko lan yakuna fi ummati ahadun wala imra'atun min ba'di ashadd balaan wa musibatan mink xiinama amuutu fasbiri ya Fatima mu ne ko Fatima mu ne ko labbayka mu ne ko amul benn jigéen sama gannaaw bu ma génnee àdduna bu la ëpp musiba ak bala kon nag maa ngi lay dénk nga muñ mu mel ni kon yàlla da ko wan li nga xamante ni moo di ay musiba yu war a dal ci sayyidatuna Fatima di dal ci njabootam dégg nga soxna si ne ko allahul mustaan allahul mustaan allahul mustaan ya abata mu ne ko bàyyi yàlla de mooy sama cëslaay ci moom rek laay sukkandiku ak lu ma mën a dal itam danaa ko muñ te yàlla tax tabaarakallaahu loolu lépp yonent bi mu ngi ci jàkka ji mbooloo maa ngi toog mu saafonteeg suñu yaay Fatima dénk ko kàddu yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaya bi nga xam ne moo
mujjee wàcc nga xam ne moo tëj alquran foofa la wàccee te moo di wattaqu yawman turjacuuna fihi ila allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudlamuun aaya boobu moo mujjee wàcc ci alquran donte am na ay wuute ñu wax leneen wante di gën a wér moo di wattaqu yawman mooy aaya bi nga xam ne moo mujjee wàcc ci alquran kon tabarakallahu mbokk yi loolu mooy liñ leen indiloon te boo dee firi aaya bi wattaqu yawman turjauna ila allahi fiihi maanaam turjauna fiihi ila allah aaya bi mooy na ngeen ragal na ngeen moytandiku na ngeen bàyyi xel bis bi nga xamante ni def na leen ca delloo ci yàlla mën na nekk bis bi nga génnee àdduna xam nga ci la ñuy wax naan ñu ngi koy waajal pour jébbal ko boroomam bis boobu ku ne war na ko bàyyi xel yàlla ne wattaqu na ngeen ragal yéen jullit ñi yow man bis boo xam ne turjauna def na leen delloo fii ca bis ba ilallahi jëme leen ci yàlla nga xam ne pare ngeen ci àdduna complètement su boobaa summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat bakkan bu ne la nga jëfoon yàlla nee na du ma ca wàññi dara danaa la ko jox ba mat wahum te ñoom laa yuzlamuuna deefu leen tooñ ëllëg yowmal xiyaam ci dara yàlla loo war a am dana la ko jox du ca wàññi dara moo tax mu ne iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu athqalaha wa qaala al insanu ma laha yawma idin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awxa laha yawma idin yasduru nnaasu ashtaatan li yuraw acmaalahum fa man yacmal mithqaala darratin xayran yara wa man yacmal mithqaala darratin charran yara waaw muy summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yuzlamuun kon nag yenent bi la ko waroon yëpp tabarakallahu ci diggante ajam googu ak ba mu toogee ca jàkka ja wax na ko jullit ñi tabarakallahu muy tàggoo boo xamante ni tàggatoo na ko ak ñoom tabarakallahu kon ñu teg foofu suñu baaraam di gërëm ñëpp nag di sant ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.